أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي waj'al kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi nii bàyyi xel fan mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel mboolem mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci benn secret bu gàtt ci wàllu nopp waaye nag muy secret bu ama am solo di secret wa alxaytu alayka mahabbatan minni di secret bu nu miin waaye bala ñuy gën a sore ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet dañuy def seetu ramdu à distance. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance. moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi rek incha allahu rabbi dees na la defal li si xar gu leer nañ. di wax mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi garab yi musxam yi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te yittewoo ko ñu leen di wax ne garab yi disponible laat na jamono ji ñuy wax ak yéen. képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 77 684 28 28. xanaa ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñul garab gi. bokk na ci njariñul garab gi dafay yokk maniyu ndax góor ñëpp xam na ne maniyam day yokk day wàññiku garab gi day yokk maniyu góor. garab gi dafay dundal walax njaanu góor ndax ñëpp xam nañ ne walax njaan dafay faible garab gi da koy dundal bu baax te walax njaanu góor bu faible pour nit ki am doom dafay jafe. garab gi dafay yokk kattan bu baax a baax a baax. képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 fépp foo mën di nekk ci àdduna bi rek incha allah di nga ciy jot ci ni mu gën a gaawee. kon ñu dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom la leen indil rek muy secret nopp bi. secret nopp bi da ngay bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni nii nga ko gisee nga koy bindee. boo ko bindee nga yaatal mahabbatan ak minni kii seeni miim yaatal ko ba mu yaatu. nga jar sa tur ak tur ka nga bëgg a nopp ak xadadu nafsi nga xadat ko ñaari lim yëpp la jox nga boole ci xadadu nafsi dugal ko ci biir. bu noppee nga fexe ba wut meewu béy nga jël téere bi def ci fexe ba def ko ci béréb boo xam ne dafay tooy toujours. bu noppee bi nga xadatee seeni tur lim bam la jox moom ngay wér wa alxaytu alayka mahabbatan minni pendant 9 jours incha allahu rabbi. yéene ja nga xam ne moom nga ci am suñu borom dina ko jàppandal bu baax. xam na foofu la ñuy gàttal ci nopp gi képp ku ci bëgg yeneen leeral yu gën a leer nag mën nga ñu contacter incha allah rabbi. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a seetlu wala nga bëgg a def lu istixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi 77 684 28 28. yow mi yittewoo garab yi kàttan yi tamit en même temps mën nga ñu contacter ci numéro boobu rek incha allah rabbi. di la wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gut ñoo ngi lay ñaan nga abonné tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yëpp ay vidéo yi njariñ la. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam naa ba ëllëg ñu di ko dageen ci beneen secret
jërëjëf.